Assalamu alaikum. Malla Aliou Kanté. Mangi dekk buñuy wax Kenyotopol, quartier buñuy nan Dar Salam. Yalla def né en 1999 may jogé Kenyotou di dem ben ngenté ci dimbali dekk buñuy wax Wulaba. Légui mayor sama vélo. Bu may genn ci dekk bi rek Kedougou avant may yexi ci bag bi Samuel bi pan. Mangi ci ñaar 4x4 di jogé Kedougou. Di dem bo dimbali ma arrêté len ñu daari taxaw ñu daari ñu ne man foy dem mané ko ma ngi dem dekk bu ñuy wax dimbali wa ben ngent la foy dem waye sama welo defa pan ñu ne baxam ma am nga foy denci sa foy denkané sa welo bi mané ko waw ma daadi am fuma koy denkané ñu yobale ma ñu dem ba ci bag bi ñu wacc légui ñu bu ñu wacce ci bag bi avant ñi ko stéfalé côté pelou waji ñew wati jël ñu photo a famille bobu ndekete président Macky Sall mo ngi won fofu bobu nek gul sap a président bobu ingénieur géologue simple la won légui après buñ ma yobé buñ yexi dimbali ci hôpital bi fumu nek ñu ne ah ñun dal boy dafa am dañu ñew ci liggéey dañu ñew def sondage dañu out ay boy yo xamanteni ku ñuy gassal souf bi ñu fay ko par journée man ko man dal prena ngent la ñewon de way man prena ñu jël ma fofu ay yenen boy fofu ñu gassal len souf bi fofu ñu fañu par journée dimbali fofu bo dekk bu ñu wax Madina heureusement sa ñu bu ñu démé fofu ñu na président Macky Sall dañu fekk fofu ab ben mariage bo paré bu ñu démé fofu après ñu Macky présenté wu après bu mu présenté après mo joxé fofu amna lu mu joxé magi fofu pour ñaanal ko mune da bëgg def politique gaay ñaanal ko fofu waaw 1999 xamna mom faté na sax parce que instant bi ni suma ko waxé mom faté na parce que lu nekk ci ki bi du nekk ci bop bi du ko mëna ko vraiment faté wu mako waaw 1999 bobu ingénieur géologue simple la waaw en 1999 bobu nu melone dafa amone yaram wala mo bobu amatoon yaram sax waaw ñun ñoko doon atayal fofu fu ngi doon liggéey waaw fu mu doon liggéey ñun ñoko doon atayal ñu ngi ñoko doon atayal waaw ñu liggéey am 3 jours par journée waaw mo fañ momo tax nak yalla defone mo ñu ma duggu sama xol yalla defone nak mo instant bi ni en 2012 nek na président légui motax jamono bobu du question jo ki on na madara mais yalla defone ma xam ko ma gis encore bilam wor ma senegal de gennuma mais limay lire al limay setantel information sincèrement amul ben tek ci senegal amul ben commune fo xamanteni amul tali amul courant amul ndox xana su amul bariwul de en tout cas dal ligéna man kay bilam wax degal la mom contant na ki trop wax degal la mom xawma nak waw mais tay gui ni amu sans yi Macky Sall en 99 mais Macky Sall bobu non da don ré di kaf di fo wala instant bobu waw instant bobu non instant bobu dina mom da don ré waye buñu liggé bu ay 16h 17h mom dina né sonuna su né sonna rek amul ki dañuy ki dañuy wacc passé 3 jours mais 3 jours lañ liggé 1999 bobu Abdoulaye Dafa Ligoul sax té mom tamit nekul won ki nekul won ministre lolu betul ko mu nek president wa mom defuma lolu non defuma betor motax suma degge ni nit ñi nan manam ñen ñi wax na degeul xamna dañu xam lu jaar jaaram rek parce que nit bu so deme nga nek ingénieur géologue wala manam bo xamanteni da nga xam lan moy ci lan mo nek ci souf ban ñeeri mo fa nek wala sofu be lan mo fi meñef xamane ko ingénieur géologue mom amul ko op xam te liggey na wor na senegal amul dekk bu mu xamul ci région Kedougou fi surtout ma commune Dimboli surtout fofu dal waxuma dal en tout cas fofu dal ak Sabada la xamna fofu Sabada la demuma am mom fofu de waye commune Dimboli mom 99 mom 3 jours ligéna am mom tayji ni yow Macky Sall bu la déggonté lokoy wax instant mini mom buma déggété xana man manam suma mune am jot diko rencontre lool rek ma rencontre ko suko fatilul ok suko fatilul waye man lerr na dal en tout cas ligé kat la waaw liggéey kat la loolu laa mën a wax.